حمدا لله ما سنت الله بلا تناهي سخي ولم يا حمدا لله ما سنت الله بلا تناهي على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد سيد المجاهدين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk julliñ seetaan ci travers internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi xam ne mooy alxames war a dëdmal ajjuma di seydul ayyaam ñu ngi fii ci Léona Niassène kër maam alxaaji Abdoulaye Niass kër maam xalifatul xaaji Mouhamad nga xam ne maam alaaji moo fàkkoon fii 1911 gannaaw bi mu demee Fès 1910 tuddee ko Léona mu nekk fii ak njaboot gi ba 1922 muy ji ba boromam ñu denc ko fii ci zaawiya bi nga xam ne moo nekk zaawiya bi ñu doon liggéeyaat liggéey bu tedd bi waaw nga xam ne kenn ci njaboot gi waaye ci sëtaatu maam alxaaji Abdoulaye Niass di Cheikh Baye Oumy moo ko liggéey bu taaru bu rafet bi di wax ne lépp lu mu ci def yàlla na ko suñu borom ful te dërëm bu mu ci def rek yàlla na ko suñu borom fay may wax ne Cheikh Baye Oumy sët la ci maam alxaaji Abdoulaye Niass ndax booy xool ci wàllu baayam ni ngi jëm ci Cheikh Aboubacar al Musanna Baye Mbaye waaye wàll yaayam muy ummi mi nga xam ne papa daam ibnu Cheikh al Islam moo ko jur kon moom bete la waaye sët la soppe la tabarakallahu ñu ngi ñaanal Cheikh Baye moomu lim ci def yàlla ko suñu borom nangu di nuyu suñu ñaari xalifa général yi bu nuyoo Baye Cheikh Tidiane xalifa Niass ñaanal ko mu yàgg fi lool waaye ñaanal ay rakam yu góor ak jigéen nuyu Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul umma di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér kon liggéey bi fi mu toll waxoon nañ dañ leen ko wan ñi ngi fii ci zaawiya maam alxaaji Abdoulaye maam alaaji rek nag nekku fi ndax maam ay doomam ñi ngi fi ay sëtam ñi ngi fi kon dañuy dugg rek gis ngeen fi liggéey bi fi la toll mooy liggéey lii moo newoon zaawiya bi mu jógee Faas dafa natt zaawiya Seydi Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu bi mu nattee zaawiya bi jaar Thiès jaar Tiwaawoon nattal leen ñëw fii ci Léona nattal boppam zaawiya bi zaawiya bu njëkk ba nag daane woon nañ ko bàyyi ñi sa ko daane woon liggéeyaat ko liggéey bu am solo waaye zaawiya bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyaat ni gis ngeen fi liggéey bi toll waaye gis nga tam xabru bu njëkk ba yaakaar naa bi ko maam Khalifa tabaxee Cheikh al Islam maam Baye moo ko ñëwoon tabaxaat ko bi mu ko tabaxee ba tam mu ràpp ki ñuy wax Cheikh Baye Oumy di sëtaatu alxaaji Abdoulaye Niass tabarakallahu ma ne ko Cheikh Baye liggéey nga lu am solo yàlla fay la dëgëral la doole te dooleel bi yaay kon buuba topp ma ñu dugg ci biir yaakaar naa waxoon nañ leen dañ leen won fu liggéey bi toll nañ njëkkee ci maam alxaaji Abdoulaye Niass al Kabir ndax lépp ñenn ñu ngi ca fii waxoon nañ mooy zaawiya alxaaji Abdoulaye Niass wàcc liggéey 1922 ñu denc ko ci zaawiya bu tedd bii moom moo fi nekk ak ki nga xam ne mooy maam Khalifa di taawam génn àddina 1959 waaye alxaaji Babacar al awwal moom mi ngi tëdd fii alxaaji Omar Khalifa di sama turandoo yaakaar naa moom nag du doon maam alxaaji moom sët la sëtu maam alxaaji la moom génn àddina 2009 waaye ñoom ñoo nekk fii maam alxaaji moo nekk ci kanam tabarakallahu maam Khalifa topp si alxaaji Babacar al awwal nga xam ne moo doon jiite fii zaawiya maam alxaaji bi nekk seen diggante ka ca mujj ga nag mooy sama turandoo alxaaji Omar Khalifa nekkoon Khalifa maam Khalifa génne àddina 2009 yàlla yokk seen leer li may wax chaque jour maam alxaaji mooy lépp maam alxaaji moom la waykat ba xooloon ne ko maa laysa xiilun mislu Abdullahi fi baasilil miqdaami kon dañuy ñëw wan leen tam ba tey fii nga xam ne li ma doon wax rek ñas ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di nuyu waaw bu ñu ñëwee abar dañ leen fii Cheikh Mouhamadou Nasiru sun maam alxaaji
Ibrahim Niass Baye wa saadatu anam saaxibul fayda moo ko jur waaye ki si topp maam Aman Niass la doom maam alxaaji la kii sëtu maam Abdoulahi la waaye kii doom maam Abdoulahi la sama maam moo nekk nii sama ñaari maam Cheikh Omar moo jur man sama yaay maam Cheikh Omar Cheikh Khalil moo jur sama yaay waaye alxaaji Babacar moo jur sama baay kon man sama ñaari maam a ngi kon nan ku bokk ci gétt gi naan si meew mi maam Serigne Mbaye muy Cheikh Aboubacar al Musanna Baye Serigne Mbaye bu kër ma jébeel di maam ci Cheikh Baye ummi mi nga xam ne mooy liggéey jëf ju rëy ji ndax sama baay nee na ki ko jëf nañ ko wax Cheikh Baye ummi maamam moo tëdd nii maam Cheikhu Tidiane maam Cheikh caatu maam Alhaji Abdoulaye Niass moo tëdd nii waaye maam Chafiu moo tëdd nii doom maam Alhaji Abdoulaye Niass waaye ki nga xam ne mooy maam Chafiu moom tam mi ngi tëdd nii waaye Alhaji Mouhamad Zeynabu mi ngi tëdd nii waaye imam Alhaji Zeynabu mi nga xam ne moom lañ fi mujjee denc mi ngi tëdd nii fii nag ki nga xam ne mooy ak Baye Modou Niass ñoom ñoo tëdd fii ci sëriñ bi ñi ngi lay nuyu ñi ngi ci site bu Niassène TV ak Naylul Maram gis nañ zaawiya maam Alhaji Abdoulaye Niass bi soppi nañ ko li ma waxoon ne mi ngi génn àddina 1922 maam Khalifa dajale njaboot gi doomi ne leen dañuy tabaxal Baye xabru ba ñu dem Tëngéej foofu la daloon zengeñ fi daajoon fa lañ ko jëndee bant yaak lépp biñ demee ba mu ràpp maam Baye ñëw daane ko tabaxar ko tabax bu yanj bi fi newoon waaye bi mu demee nag ba ràppaat ki ñu wax Cheikh Baye ummi di sëtaatu maam Alhaji Abdoulaye Niass taxaw bu am solo liggéey bi te yaakaar naa yéen ay mbokkam ngeen ay xaritam ngeen lu ngeen gis si loolu. sant yàlla bu baax alhamdulilah di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp fii ci xadara maam Alhaji Abdoulaye al Kabir nga xam ne tey ñu ngi ci barabam ngeen ñëw fi di def reportage bu am solo bi pour wan nit ñi liggéey bi fi mu toll ndax liggéey bi ñun ak yéen ñoo ko bokk ndax suñuy maam ñoo fi tëdd suñuy baay ñoo fi tëdd suñuy sëriñ a fi tëdd maam Alhaji ñi tëdd fii ñëpp ki ci jiitu di Seydi Mouhamadul Khalifa mooy taawam bu góor Baye Niass wax na ci xaqi maam Khalifa ne ko yow su fekkoon judd nga mel neneen ñun noonu la ñuy mel waaye dañoo judd fekk nga am xam-xam fekk nga jàng moo tax ñun ñëpp ki sa ron lañ aw ba yàlla may ñu teraanga jëne Baye mës na di firi alquran ci Medina maam Khalifa jógee fii dem seeti ko bi mu ñëwee bañ seen mbooloo mi di ñëw ñu ne ko kan la ñëw ne Cheikh Mouhamadul Khalifa mooy ñëw Baye Niass dafa jug taxaw ne nañ ko indil beneen pliant ñu indi beneen pliant maam Khalifa toog ci wetam Baye ne ko ubbil ñu barkeelu ndax yow jàng ci Baye ñaari yoon te ñun benn yoon lañ jàng ci moom maam Khalifa ne ko yow waxal rek yow li ngay wax yàlla la ko xamal bi mu firee ba ca kanam maam Khalifa bi muy tëj daf ne mbokk yi lu ma leen waxoon xaw ma nu mu ko fireetee ci olof fàtte naa ko Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé moo ma ko nettali ca Amérique mais fàtte naa li mu waxati woon ci olof xaw ma naka boo ku weddi xaw ma lan demal seeti sàkkam ma xaw ma nu mu ko léebootoo ci olof mais fàtte naa ko loolu yëpp muy ànd boo xam ne ñaari kër yi ànd nañ ko di ànd bu rafet ànd boobu nag mooy dox tey ba ci ñun ñi di ay sët sëtaatam mu rafet loolu luñ def nag lu dul gërëm Cheikh Ibrahim doomi Sidi Tayib ak doomi Umu Kalzoum mu Sëriñ Daam donc moom sëti Maam Alhaji Abdoulaye la ci ñaari côté yëpp sëti Maam Alhaji Abdoulaye la ci baayam ndax Serigne Mbaye moo jur baayam Serigne Mbaye Maam Alhaji Abdoulaye moo ko jur ci côté yaayam sëti Cheikh Ahmad Dam la Cheikh Ahmad Dam Cheikh Ibrahim Niass moo ko jur Cheikh Ibrahim Niass moo jur Maam Alhaji moo ko jur kon moom sëti Maam Alhaji la ci ñaari côté yëpp ñu tuddee ko nag Cheikh Ibrahim Niass baayam tuddee ko Cheikh Ibrahim Niass mu am ci mbëggeeli baay loo xam ne jaral na ko lu nekk ba tax na lii balaa mu ci am initiative dafa dajale xaalisam ba mu mat mu door a dem ci sëriñ bi ne ko zaay bi ma bëggoon a liggéey li ci war a dem lépp mi ngi nii maanaam bu ci kenn def benn dërëm mu liggéey ko ba mu toll nii kon loolu ñun la ko liggéeyal xadara Medina la ko liggéeyal xadara Léona Niassène la ko liggéeyal ndax tey ñun bu ñu jógee Medina ñëw di ziyaare fii yéen a ñuy dalal te wax dëgg yàlla am li ma wax rek ci alaaka bi nga xam ne dox na ci ñaari kër yi
muy alaaka boo xam ne alaaka bu rafet la keroog bi ñuy waaj a commencé ba dem ci xalifa bii nekk fii nii Cheikh Tidiane yàlla may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram ne ko Serigne Mahi moo ñu yónni mu ne sa sët dafa bëgg a defaraat zaawiya bi keroog dafa kurti di làmb ci poosam pour génnee ne maa ci defaale lii man maa ci barkeeloo lii Cheikh Baye yëkkatiwaat xaalis boole ko la mu amee woon jox ko ne ko Serigne bi ñaanal ñu ba liggéey bi àgg kon moom itam ñaanam nangu na xam naa ne danañ préparer inauguration bi danañ ñëw waxtaan ci yéen nga xam ne mu nekk benn journée boo xam ne ñun ñoom ñoo koy organiser xalifa bële ca Medina Baye génn xalifa bii teeru ko ñu inauguré zaawiya bi pour taalibe yëpp mën koo jëriñoo ndax fii moom li fi nekk ci njëriñ kenn du ko waxal kenn du ko waxal benn taalibe kenn du ko waxal benn jullit nit a ngi jugee fu nekk ñëw fii di faj soxlaam te egsiwul Medina dugg ci benn kër ñeseen fii nii fu nekk lay jógee rek ñëw faj soxlaam dem yoonam kon nag fii barab la boo xam ne képp ku ko liggéey rek ku yàlla dimbale nga liggéey ko kooku yàlla def nga bokk ak moom sant yàlla moo la war ñu ngi sant yàlla ci Cheikh Baye bu baax di ko ñaanal yàlla ko yàlla lafal cat bu baax a baax te may ko fan bu gudd moom ak ay mbokkam yëpp ñi ko jàppale ñëpp ndax wax dëgg yàlla am nit dana bëgg a def lu baax mais say mbokk xiir la ci leneen waaye moom ay mbokkam dañ koo xiir ci lu baax mu ànd ak ñoom di ko def kon nag lépp lu mu ci am ci xiw rek ñun ak moom a koy bokk kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm site bi nga xam ne tey àddina yëpp ñu ngi koy seetaan di ñaan yàlla defal jàmm yàlla barkeel yëngatu ak dali lépp luñ fi ñaan yàlla ko yàlla nangu te liggéey bi njëriñ li yàlla na tasaaroo ci ñun ñëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Niass ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax di wax ne gis ngeen liggéey bi ni mu taaroo ni mu rafetee tabarkallahu lii lépp mu doon koo xam ne mos def alalam muy Cheikh Baye Oumy tabarkallahu di ko ñaanal yàlla defal ko tawfiq ak taysiir ngeen gis li ma doon wax ba tey rek jëmm ji di maam alxaaji moom moo demoon ba Fès ci rawdu ba bi mu wàccee daal di dof ne alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina al mamuli is zurtuhu niltu bil uluma bi fadli azimi wal fuhuma wa niltu asraran wa anwaran kama niltal fawadi wa xayran qad sama dal na xasida ba yaa cheikhana ahmad tiyaani ya amali yaa xayra man warisa nabiya mal jaana yaa qutbu yaa xawsu yaa xaysal anaami maan faltaskeen abdaka zalila mawlana yaa xibba saydina taabiahu abadan fa dulla abdan jawran saara xayraana yaa kaashifa alkarbi faltakshif lahu lkuraban afid alay yaa mufiidu faydana yaa man lahu lmannu walmanu kama zahara yaa baxra kulla walin faax aqraana yaa barzaqan qaatiman إمام من حشروا من الأكابر والأقطاب تيجانا لولا كما زاقت الأقطاب معرفة وغيرهم مسجل منكروهم مانا وأنت أعلهم بالله أكثرهم خوفا له زلول فاز من دانا حمدت ربي إذا ما كنت تابعه يا ويح مبغض من سموكه كان يا من له شرف تين ودي النعم وشرف العلم يا محسن مأوانا يا وارث الحب والخل بلا فند فتكسب الحب يا أبي أزمانا هذه هديتنا فخذ إليك بها ثم إلى حبنا حبيب مولانا وطهر القلب والجسم يا قمر يا حاضرا سامعا بالمن منانا اسمع إلهي يا مولاي يا صمد دعاء عبد حزيرا صار هيمانا بجاه سيدنا وجدي أجبا سرعة الرحمن رحمانا صل وسلم على شفيعنا أبدا يا معطي الفضل ألف اللي عنانا xasida boobu la def ci Cheikhuna mooy maam alxaaji Abdoulaye Niass moom nga xam ne moo judd 1845 waaye génn àddina 1922 moom lañ denc fii ak njabootam gu tedd gu sell gu gii nga xam ne moom lañ doon liggéeyal ni gis ngeen zaawiya bi di ñaanal Cheikh Baye Oumou lim si def yàlla na ko suñu borom ful yàlla na ko suñu borom aar yàlla na ko suñu borom may wér kon ñi ngi fii ci mausolée Maam Hadji Abdoulaye seen mbokk Omar Niass Bouba Ndiaye ci caméra bi Neelu Maram ak Niassène TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yaare dem Faas jëlee fa ay xaas yum rawe gaaya